sëñ Babacar xam naa jeexalee ko ci wàllum actualité jamono ji bu ñuy xool tey Sénégal bari na ci yoo xamante ni bi ñu ngi koy daal di gis ci penc mi saa su nekk nag dañu ci daal di ñëwal waxtaanal ñu ci andil ñu ci ay leeral tamit ñu la ciy xaar bu baax a baax dinañ waxtaanee Mansour Faye mi nga xam ne léegi rek dégg nañ ne def na benn soog tam suba la war a wuyu ji fi nga xamante ne bi moom mooy ca tribunal ngir mën a ñu laaj ko ci wàllum Covid 19 beeg dossier yu ni mel waaye nag ñi nga xam ne dara dalu ko ci li nga xamante bi moom mooy accident bu li mel waaye tamit danañu waxtaanee manifestation bi nga xam ne Karim Xurum Xax moo ko daal di jiite woon ngir sàkku ñu daal di criminaliser li nga xam ne mooy wàllum borom ñaari tur yi fii ci Sénégal naka noonu dinañu waxtaanee tamit oto yi nga xam ne président Assemblée nationale daal di ko yëkkati di El Malick jàpp ne dañ ko war a jox ñi nga xamante bi ñoom ñooy député ñu njëkkee ko rek sànq ñu ngi daal di déglu ab xabaar bu ñuy fësal nañu Mansour Faye ginnaaw bi nga xam ne mi ngi war a wuyu ji suba am na yoon bu mu doon dem ci ab ziyaare ñu xam ne nag dafa defoon sok waaye nag dara daal di ko ci dara daal ko ciy jot loolu nag mu nekk loo xam ne xabaar la boo xam ne yaakaar naa ne bu xaw a doy waar la ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ca gaañu ñu daal yàlla daal di leen di may wér ñenn ñi jàpp ne sëñ Babacar lu ni mel xam naa ne xalaat la que ne lu ñu créé la toute pièce pour mën a mucc ci li nga xam ne mooy woote suba bi est-ce que lu xelu la en fait. waaw jàpp ma ne de nit dana tey boppam jël otoom di ko mbëkk ci dara ba mën cee jëlee bakkanam wala mën cee gaañoo nit daal di rafet njort ci moroomu doomu aadama d'accord suba la war a wuyu ji mais naturellement nit ki tey su yoree oto ndax oto malaaka la da ngay dégg ñu koy waykat bi daan ka way mooy n'importe quelle heure rek wala n'importe quel moment mën na def choc wala mën na panne wala mën na waaw kon loolu ku koy wax en tout cas jullit moom du yéene moroomam lor nit ñi nag day am parfois ñu topp politique topp ay intérêt ak utee xalaat ba mu yóbbu leen ci haine mais nit moom sa mbokku jullit même bu dul sa mbokku jullit nekk sa mbokku doomu aadama waroo ko yéene benn lor su ko tam lor dalee tegee ci kawam ñaanal ko yàlla tegal ko teggil ko su fekkee itam gis nga sax lu ko war a gàllankoor nga xam ne naa nga war na ko gàllankoor waroon ko avertir waroon ko ci dimbali ba mu mucc ci loolu rawatina nag nit ki nekk ci lor nga naan moo ko tey ak dañ ko war a wuyu suba moo tax mu def ko nangam loolu moom jul du ko def daal. am na solo baax a baax comme ni ñu ko waxee woon léegi rek di leen ñaanal ñu daal di ñi nga xam ne xëy na jëlee nañ ci ay gaañu yàlla daal di fëgg seen bopp mu war a wuyu ji suba kon sëñ Babacar ñu bari wax ne moom daanaka cible la ci nguur gi li ñenn ñi daal di wax jàpp ne dafa gorowante ak nga xam ne mooy njiitoo réew ma woon nekk tamit rakku ex première dame bi fi nekkoon wala magam mbokk ju baal ma mu mel ni dossier am suba mooy dossier boo xam ne xaj na moom la gars yi gën a xaar est-ce que bon question directe est-ce que suba boo déggee def nañ ko mandat de dépôt dina la bett ou pas. waaw xam naa daal ñi nga xam ne moom wuy ji nañ. moom ku mel ni Moustapha Diop ak ndaw soosu. yoroon moom itam ci kii bi moom itam suñu jàpp la bokk. Sophie Gladima. waaw Sophie Gladima. ñu buwaatuñ seeni kër. te gestion kii bi amoon moom Covid bi moom jaarluñ kon ci yoon. kon muy moom ak ñu mel ni moom. ku ci def naka su dul noonu rek. maanaam da nga fekk di ñële. waaw dañuy xaar li nga xam ne comme ni ñu ko waxee li nga xam ne moom mooy yoon mu daal di def li nga xam ne moom mooy liggéeyam lépp la ñuy xaar comme ni ñu ko waxee buñ ko bàyyee tamit mu ñu biyaat këram ñu xam ne yoon moom moo dogal lu ni mel buñ ko téyee tamit ñu xam ne yoon la moom moo def lu ni mel tey nga foog ne dossier am tamit xam naa ñu jeexale foofu ci dossier am du nekk loo xam ne lu exception la ci li nga xamante ni bii moom mooy yoonu justice ndax jamono ji ku ne xam na ne dossier am lu nekkul koo xamante n'importe quoi ci nguur gi nga xamante ne bii moom mooy nguuru Macky Sall gi woon du nekk benn pression ci li nga xamante ni mooy justice bi nga jàpp.
non parce que nekk goro Macky Sall wala nekk rakku Marème Faye wala magam du caagan yaa moom Sénégal ba kenn warul laa teg ci yoon bu fekkee defoo yoon képp koo xam ne daal justice topp na ko ci luubal alal joo xam ne dañ ko dénkoon justice am na droit ci façon bi mu ko war a defee mu defee ko topp la alal ji soo ko mënee fay nga fay ko soo ko mënta fay itam mu daal lay denc. am na solo bu baax ci beneen waxtaan boo xam ne yaakaar naa ne dox na ci semaine bi mooy manifestation bi nga xam ne Karim moo ko daal di woon jiite ngir ñu mën a def li nga xamante mooy criminaliser wàllum borom ñaari tur yi foofu ci assemblée nationale bon ñenn ñi jàpp ne teel na ñenn ñi jàpp ne politique moo ci rax tey boo doon def jàngat lan lay doon exactement. waaw loolu de moom du gulet ci Sénégal te kenn ku si nekk su ñun loolu bu fekkee Karim def na ko ñun la ko defal ñun ñëpp la ko defal. xeex lu bon moom ñun ñëpp ñoo ci war a ànd na bañ a nekk nag loo xam ne ngistal la wala bëgg fu mu toll ñu naan diw mooy julit àqan la wala kii bu fekkee daal da ko def te yàlla tax. lu baax yàlla dana ko ci fay lu baax la. am na solo waaye bu dee safaan la ko def tam ngir maanaam contre ñu fi nekk. boobaa moom du am solo. waaw am na solo ànd sàmm jikko yi nekkoon ñoo xam ne ñoo daan nekk ci devant scène di xeex loolu ñu gis woote bi Mame Mactar Gueye dem na fa ak ñu ni mel mais ñoom gisuñ leen fa nga jàpp tamit loolu nan nga ko mën a jàngate en fait. waaw ñoom xam nga duñu ñii parce que ñoom ay kilifa lañ yoo xam ne bu ñu waree waxtaan ak parce que ñoom réerowuñ ak ñu yor nguur gi. xam naa ñuy waxtaan ak ñoom ci lu dem ci lu demee noonu. d'accord am na loo xam ne boo ko dee waxtaanee. te am ci njortu que ne da nga ci am solution. soxlawul nga demaat ci biti di ko fasal. d'accord am na solo bu baax a baax te ñu bari yaakaar naa ni nga ko njortoo noonu la ñu ko njortoo ñoom ñi ngi jokkoo ak ñi nga xamante ñooy nguur gi ñi ngi liggéey ci suuf ngir mën a yeggale loolu ci assemblée nationale liggéey nag ay étape la comme ni koy ñeneen ñi di waxee fa am foo xam ne bu fa tollee da nga yuuxu ci kaw am foo xam ne tamit bu jëree waxtaan kilifa ga bu la wooyee ne la kaay ñu waxtaan yaakaar naa dañ ko kii sëñ Babacar ñu jeexalee ko ci oto yi nga xamante ne bi El Malick nee na da koy jëndal ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy député yi li gën a kii ci mbir mi nag mooy ñenn ci waa Pastef dañoo taxaw ne ko du ca dal moom mu daal di assumer li nga xamante bi moom mooy kàddoom tey ak fi dëkk bi toll buñ doon wax oto yi est-ce que da ngay naan jar na ko wala bokk nañu jël xaalis bu dugal ko feneen. waaw bu fekkee ne moom aajo woon na seen liggéey mën na leen utal ay oto. waaye mu bañ a nekk coût bu excessif maanaam. ok oto yi ñu gis ñu jënd leen ko cher na par rapport ak fi dëkk bi toll ci. am ay soxla yu fajoogul nit ñi tam di dund maanaam jafe-jafe parce que dégg naa mu wax ne li leen doon subventionné chaque mois ci transport su nekk si jëndal oto 900 000 yi chaque député yi ñu leen di jox dootuñu leen ko jox dafa bari woon en fait moom waaw dafa bari woon loolu kon idée bu baax la du caage ne jënd gi waaye oto bu cher bi maanaam cher ay oto bi. ok waaw moo ko jarutoon. ok ndax fi ne nii am na oto yoo xam ne mën nga ko am 15 millions. te fekk ne bees tàq lay doon 0 kilomètre. yooyu gis naa ne nit ki mën na ko yor 5 ans. di ci liggéey te du am panne. ok waaw ok muy lu am solo budget bi fañ ko war a jëlee moom jàpp na ne warut a jugee ci président du jugee ci premier ministre kon mu mel ni ñoom assemblée nationale seen budget la bokk loo xam ne moom bi muy expliqué foo mel ni foofu la sukkandiku wala wartu ñoo toll fu ñu naan li assemblée ko moom li primature ko moom Sénégal moom li xaalis Sénégal la rek budget boo xam ne jógewul ci président jógewul ci primature mais ci poosu état kii la jógee contribuable maanaam citoyen lambda bi muy man muy yow muy keneen ak keneen koo xam ne tey yaay fay taxi yaay supporté impôts yi yaay supporté mboolem loo xamante ne nii rek ay kii la ay taxe la yow yaa koy supporté kon ñun en tant que citoyen lambda ñun ñoo koy supporté te ñun nekkuñu dawaluñu oto état dëkkuñu këru état
maanaam jotuñu subvention état kon lépp loo xam ne citoyen lambda moo koy gàlloo war nañ ko maanaam fexe ba buñ ko yenn citoyen bi tam bu bañ a nekk loo xam ne ni su ko yenoo maanaam mu diis waaw am na solo bu baax a baax ak fii réew mi toll loolu tamit xam naa lu jar a bàyyi xel ay paramètres yoo xam ni ñi jiite réew mi ak ñi nga xam ne ñu jiite assemblée nationale dinañ ci daal di def ay waxtaan mu doon actualité boo xam ne dañ ko doon jàngat Serigne Babacar di ñu ko doon jàngat comme ni ñu koy defee saa su nekk rek ci actualité yi nga xam ne day daal di rot ci penc bi mu daal di ñu koy jàngatal ñu ngi lay gërëm bu baax a baax Serigne Babacar noonu la ñuy gërëmee ñi nga xam ne ñoo ngi ñu doon toppandi di ñuy toppandi ci seen site bi di Serigne Babacar Diop TV di leen dig daje suñu yeneen i waxtaan incha allah merci beaucoup